asalaamaaleykum wa rahmatullah. di leen ziyaara di leen baalu aq di leen baal aq di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. mbokk yi tey ñu war a waxtaan ci àq yi dëkkandoo xaqul jaar, muy loo xam ne buntu bu am solo la bu mat a waxtaane la, ndax ñàkk sàmmoonteeg sa àqi dëkkandoo mën naa xañee yiw yu bari ci àddina ak ci laaxira, mën naa tàbbal nit it ci ay musiba. moo tax dëkkandoo gi nañuy farlu ci di ko sàmm, nañuy farlu it ci di ko rafetal. mbokk yi loolu lu am solo la. dëkkandoo am na solo goo xam ne gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jibril alayhi salaam mësul deñ di ma dénk rafetal ci dëkkandoo ba dem naa ba yaakaar ne sax su ma fi jógee dëkkandoo dana ma donn. waaw jibril saa yu ñëwee rek du dem te waxu ko ci rafetal ci sa dëkkandoo. moo tax loolu mbokk yi mat nay bàyyi xel, ñu farlu di góorgóorlu ci rafetal ci dëkkandoo yi. boo demee ci alquranul karim ci suratu nisa ci aaye 36 bu mu juumul, borom bi subhanahu wa taala ne baax na auzu billahi min asheytaani rajim wa'budu allaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bi zil qurba wal yataama wal masakin wal jaari zil qurba wal jaaril junubi was saaxibi bil janbi wa bini sabil wa ma malakat aymanukum inna allaha la yuhibbu man kaana muqtaalan faquuran. borom bi subhanahu wa taala ne jaamu leen yàlla, wéetal leen yàlla, bu leen ko bokkaale ak dara. waaye gis nga lam ca teg, ngeen rafetal jëme ci seeni waajur. mbokk yi waajur lu am solo la. borom bi subhanahu wa taala bi mu ñu sante ñu jaamu ko bañ ko bokkaale ak dara, ñu wéetal ko, lam ca teg mooy na ngeen rafetal jëme ci seeni waajur. na ngeen rafetal jëme ci seeni waajur. ñaawal sa diggante gi waajur moom it dana xañe yiwu bari, dana waral it sàññu ko yàlla, muy merum yàlla. waaw alxuraan wax na ci lu bari ci diggante waajur ngir soññuñu ñu rafetal jëme ci sunuy waajur. waaye mu teg ca na ngeen rafetalit jëme ci seeni jegeñaale. waaw koo xam ne ak xaraaba dox na seen diggante moo ak mbokk jegeñaale. waaw ñi nga bokkal ci askan bi na nga rafetal jëme ci ñoom. waaye na nga rafetalit jëme ci jirim yi. jirim mooy ku baayam faatu ta masoorugut. mbokk yi kooku dafa laaj taxawu. mais na ngeen rafetal jëme ci jirim yooyu, waaye na ngeen rafetal it jëme ci masaakiin yi, ñi seen loxo jotul seen gannaaw, ñi nga xam ne dañoo ndóol amuñu situation. mbokk yi borom subhanahu wa taala ne ñooñu it nañu leen bàyyi xel, rafetal jëme ci ñoom. waaye wal jaari zul qurba, dëkkandoo bi nga xam ne nii mbokk la ngeen jege woo. ki nga xam ne da ngeen dëkk ba noppi mu doon sab mbokk, kooku na nga rafetal jëm ci moom. loolu mooy jaari sul xurba. wal jaaril junubi mooy ki nga dëkkal te jegewu leen ci wàllu mbokkoo, waaye dëkkaale moo leen boole. jaari sul xurba ak al jaaril junub dafa bëri ay firi, waaye li ëpp ci mufassiroona yi niñ ko firee noonu ma la ko njëkk a wax, ñu bëri loolu la ñu wax. nee nañ wal jaari sul xurba mooy ki nga bokkal askan, maanaam ki nga bokkal jegeñaale ba noppi ngeen bokki dëkk. wal jaaril junubi nee na mooy ki nga dëkkal te bokk leen du sa mbokk jegeñaale daal ba noppi waaye dëkk ngeen. lu mu ci mën di doon nga rafetal jëme ci ñu. am na ñu ko firee it ne wal jaari sul xurba ñu ne mooy ki nga dëkkal te doon ab jullit. waaw wal jaaril junubi ñu ne mooy yéefar bi nga xam ne ngeen dëkk bokk leen diine. lu yaatu la. was saaxibi bil janbi
borom subhanahu wa taala ne na ngeen rafetal jëme ci ki ngeen àndal ci tukki mbokk yi ki nga àndal di tukki wala ngeen di ànd di dem fenn mbokk yi kooku bàyyi ko xel rafetalal jëme ci moom wabini sabil mooy gan gi nga xam dafa wàcc moom it bëri ni firin waaye ñu bëri nii lañ ko déggee mooy gan gi teew gan gi ñëw kooku mbokk yi bàyyi ko xel dañu wax ne bokk na ci yi ñu war a gaawe ba ñuy lim juróom-benn yi nga xam ne gaawe leen sunna la boole nañ ca su gan wàccee sa kër nga gaaw may ko ndox jox ko lu mu xéewloo ndax xamoo fu biiram toll waaw waaye gan ñëw rek nga làng waxtaan jëm ay waxtu te xamoo moom fan la jógee ndax xéewlu na am déet lu mu jànk wanteel ci yoon wi bàyyi woo ko xel mbokk yi loolu ne nañ koy mottadiku su gan ñëwee rek may ko ndox te jox ko lu mu xéewloo ndax xamoo fu xiifam toll kon ne na ngeen bàyyi xelit ci gan yooyu wàcc seen i kër mooy wabini sabil wa malakat aymaanukum ak seen i jaam ba jaam di am jaam amul pexe amul doole lottu na tële na mbokk yi yow mi nga xam ne yaay sangam nga bàyyi ko xel jaam nag xëy na ba jamono yi ñi sharia di yoonal jaam yooyu xewoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag suñu jamono ji ñu toll yaakaar naa masala jaam moom da nga koy jàng rek waaye bërit foo koy gisati jàpp nañu sax daanaka amatul waaye mën nañ taawil loolu dugal ko yaatu na lool ci yow mi yor sa kër ki nga jël ci kër gi mu lay liggéeyal mbindaan bi mooy sa bon na nga ko bàyyi xel na nga rafetal jëme ci moom mbokk yi nañuy rafetal ci ñi ñuy jël suñu kër yi ñi di ci liggéey ndax bon bii di liggéey sa kër bu togg neexee moom la bu kër gi setee moom la seexlu nga sax bokk ak moom ñam dañ koy di ko ber pot li ngay naan du ci naan li ngay lekk du ci lekk mbokk yi loolu ñaaw na ba ci gardien yi kiy garder sa kër yor sa sécurité doo lekk ba bay li nga jàpp rek mooy waxaale naa ak moom weer sama yoon nekkul ci la muy lekk am na ñoo xam ne nii fonkuñu gardien yi ki toog sa buntu kër di la garder ngay tëdd di nelaw ak sa njaboot mbokk yi kooku boo ko bàyyiwul xel kan ngay bàyyi xel kooku it nañuy rafetal nañ koy bàyyi xel di rafetal jëme ci moom li ngay xéewlu sa kër dee ci bàyyi xel gardien bi muy xéewlu dee ko toppatoo deel seet ndax amul jafe-jafe ci wàllu àddina ndax soxnaam tollu diggante ndax amul ordonnance bu mu jëndul ndax kër ga amul jafe-jafe mbokk yi nañuy waxtaan ak ni ñuy gardeel suñu kër ñi ñuy jël ci suñu barabu liggéeykaay ak suñu kër yi ñu ñuy wattul kaaraange nañuy waxtaan ak ñoom bon yi ci kër gi it ñi bañ di leen seexlu ak di leen ber ki nga jël mu lay liggéeyal mu lay toggal loo koy seexlu mbokk yi loolu ñaaw na ba tey it yow mi yor barabu liggéeyukaay embauché ay nit yaa xam entreprise la wala société wala yow mu yor garage mécanicien wala tôlier wala peintre wala atelier tailleur wala menuisier mbokk yi bàyyil xel ci apprenti yi nga jël ñi lay liggéeyal waa malakat aymaanukum dafa yaatu de jaam ba jaam di am la jaam amatul léegi yow mi jël nit mu lay liggéeyal mbokk yi rafetalal jëme ci moom bul yan apprenti yi lu ñu attanut bul dund seeni kaw daa gis ñoo xam ne bu place bi jagee ñoom la ñooy liggéey ngay gañe ay millions jàpp rek waaw maa leen jàngal métier sama yoon nekkul ci ñoom di leen mosali ko ay 1000 francs ay 2000 bu ñu liggéey loo xam ne ay millions génn na ca au lieu nga jël lu duun bokk na ci liy sawarloo apprenti yi patron yi nañ ci bàyyi xel léeg-léeg jël ay cadeau dara apprenti yi waxtaan ak ñoom jox leen ko lii maa leen ko neexal di leen nemmeeku seen njaboot di dem ñi lay liggéeyal war ngay dem seen kër seen njaboot xam la ngay nuyoo seen i waajur lu am solo yaatal sa kanam ci ñoom di leen laaj ndax amul ko fi am jafe-jafe ndax amul ko fi am ordonnance mbokk yi loolu lépp waaye am na ñoo xam ne dañuy liggéeyloo nit mu am problème ordonnance sax duñ ko taxaw te it bés boo tardé ñu dagg la ko daa gis koo xam ne dañ koy dagg ci barabu liggéeykaayam di ko dagg ci salaire am ba la muy dese weer du mën dara te kii ko dagg li mu koy dagg nii waroon na ko mën a baal te du ko wàññi dara ku boofu ci ay millions di topp nit benn junni mbokk yi di liggéeyloo nit rawatina fii suñu dëkk bi moom li fi xew li ñuy fay nit ñi li ñuy liggéey employé yi li ñuy liggéey romb na lañ leen di fay barabu liggéeykaay yu bari loolu fa xew di teg nit loo xam ne nii
lii soo ko doon fay koppar gu bari la waaye ngir ku amul yaay namp maam lii la am su ko bàyyee du am lu mu suturloo ak njabootam nga sukkandiku ci loolu di ko lor ñu bari ñu ngi lor seen i liggéeykaay seen i apprenti ak seen i employé kon nañuy rafetal jëme ci employé yooyu inna allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faxooran borom bi bëri man kaana muxtaalan faxooran borom bi subhanahu wa taala du fay guy kontaan loo ki nga xam ne day fooy yëg boppam di pookaréewoo ngandalu di xeeb ñi ko yàlla booleel mu ngi noonu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al jiiraanu salaasa nee na dëkkandoo ñett la mu ne am na ci dëkkandoo yi ñoo xam ne ñetti àq dox na sa diggante ak ñoom am dëkkandoo boo xam ne nee na ñaari àq moo dox sa diggante ak moom am dëkkandoo boo xam ne benn àq moo dox sa diggante ak ñoom nee na dëkkandoo bi nga xam ne ñetti àq moo dox sa diggante ak moom nee na mooy dëkkandoo jullit bi nga xam ne sa mbokkum jegeñaale la dëkkandoo bi nga xam ne ñaari àq dox sa diggante ak moom nee na mooy dëkkandoo bi nga xam ne jullit la donte ak jegeñaale ci wàllu mbokk boolelu leen waaye jullit la rek ngeen dëkkandoo bi nga xam ne benn àq moo dox sa diggante ak moom mooy dëkkandoo bi nga xam ne nekkul ab jullit bokkul ci diine lislaam dëkkandoo bi nga xam ne mbokk yi ki nga dëkkal mu doon ab jullit ba noppi ak jege ñaale boole leen ak xaraaba kooku ñetti àq yi dox sa diggante ak moom mooy àq jullit diine ji ngeen bokk war nga ko sàmm bàyyi xel àq jooju ak àqi jege ñaale gi sa mbokk la ak àqi dëkkaale gi ñetti àq yooyu moo dox sa diggante ak moom dëkkandoo bi nga xam ne ñaari àq moo dox sa diggante ak moom mooy dëkkandoo bi nga xam ne jullit la wax na ko léegi ñaari àq yi mooy àqi diine ji ngeen bokk muy diine lislaam ak àqi dëkkaale gi bu ci nekk war nga ko sàmm war nga ko bàyyi xel dëkkandoo bi nga xam ne benn àq rek su dox sa diggante ak moom mu ne la mooy ki nekkul jullit kooku it àqi dëkkaale gi rek lañ la sàmmloo war nga ko sàmm mbokk yi même ki nga bokkalul diine sax war nga koy bàyyi xel di rafetal jëme ci moom moo tax Asan ibnu Ali radiyallahu anhuma dañu wax ne dafa sësoo dafa jegewoo ak dëkkaale benn yëwoon ñu dend kër seen miir yi sësaloo yëwoon bi bés rek ngelaw li ñëw daaneel miiram mu mbir yi am lu ci fell daanu ci kër Xasan doomu Seydina Ali moom bàyyi ko xel ndeketee poubelle bi mbalit mi mu ngi jógee ci këram di dugg di rogal di dugg ci kër Xasan gis na ko njabootam gis nañ ko waaye ñoom dañu leen tarbiya dañu leen yar ñu am yarul lislaam yahud bi bàyyiwu ko xel soxnaam ak génn bis rek gis ko daal ne musiba de am na wax ko borom këram ne ko kon de danaa dem jéggalu ko moom yahud bi dem ba si Asan di ko baalu Asan ni ko loolu de jarutoon sax ngay ñëw ndax soo ñëwutoon it du yàgg ba ma ñëw fa di leen ko wax ndax sama maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu yar jàngal ñu ci rafetal teral sa dëkkandoo ak yanu nangoo muñ ay loram di ko jéggal loolu moo tax xam naa ne lii du sa tayeef bàyyi woo ko xel moo tax jarutoon sax ngay déplacé wu ñëw di ma jéggalu yahud bi daal di tuub dugg ci lislaam ndax jëf ju rafet jooju nga xam ne Xasan jëflante na ko ak moom kon ki nga bokkalul diine mbokk yi dee ko jéggal waaye deel rafetal sa dëkkaale ak moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga jàngale atadroona ma xaqul jaar mbokk yi ndax xam ngeen mu laaj saaba yi ndax xam ngeen ak ki dëkkandoo laaj ko sahabatul kiram gaa yi ne ko boo ñu si dimbalee ñu jël mu ne leen bokk na ci àqi dëkkandoo mooy su sàkkoo ndimbal nga dimbali ko soo ko mënee dimbali bokk yi sa dëkkandoo buy ut ndimbal nga mën ko dimbali sallallahu alayhi wa sallam nee na dimbali ko bu sàkkoo ku ko lebal nga mën ko lebal ko waxuñu nag nga lebal ko ba noppi lor ko borom bi subhanahu wa taala waxoon nañu ci alquranu karim moytu leen seeni ndimbalante ngeen di toftal ci ak lor laa tubtiloo sadaqaatikum bil manni wal adaa mata bàyyi xel nit ñëw gis la sa njaboot a ngi toog mu ne la sëriñ bi dama laa soxla woon waxoon naa ko fii ne ku ne war nga yar sa njaboot sax boo toogee ci salon bi ngeen toog soxna si toog xale yi toog
su gan ñëwee war nga yar sa njaboot ba bu gan ñëwee xale yu jóg te loolu wax jóg leen waaye lu bëri da ngay dem ci kër ñëw toog xale yi toog rek wala soxna si toog rek kooku mën naa am soxla na la te yow mi nga xam ne yaay kilifa gi amuloo xelu ne ko sëriñ bi ñi gisa bokk boo mënta jëgloo soxna si xale yi wala boog nga yar sa njaboot yar koo xam ne bu gan ñëwee rek ñu jóg da ngay toog rek moom kooku bu nekkee koo xam ne ku bëri kersa la du xam lu muy def lu muy wax bi ci gën a yées nag mooy ñëw kooku gis la ngeen wéet waxtaan mu diis la aajoom moo xam lay leblu wala ndimbal lu muy sàkk fajal nga ko wala fajaloo ko yaa ngi wàññeeku sa soxna di wax ak xale yaa ngi toog nga ñëw naan nii rek la ñuy def ñu ñëw di leb rek di wër di ñaan rek am na ñoom nii la ñuy def mbokk yi lii ñaaw na yow lor nga ko yàlla boo am soxna su yées te ñàkk bàmmeelu biir su xëyee yóbbu ko marché mbaa mu yóbbu ko robinet ba wala mu yóbbu ko jotaayu jigéenam amaana soxna si waa ji mën naa jot dox wala ay njabootam mën nañoo dox ba jot ci ne ñoom kat seeni kilifa ñëwoon na ci yow sa borom kër di sàkku ndimbal mbokk yi nañuy bàyyi defal nit di koy yoole nañuy bàyyi defal nit di xawi suturaam loolu dara joxu sallallahu alayhi wa sallam ne bokk na ci àqi dëkkandoo sa borom kër sa dëkkandoo ngeen baal ñu sa dëkkandoo su feebaree nga seeti ko ok boo amee dëkkandoo mu malaat seeti ko nemmeeku ko nee bu faatoo gungeel néewam gungeel néew bi demal ci janaasa gi waaw su amee yiw dafa doon examen bi baax na wala dañ ko nommé directeur dañ ko jox place bu bees dafa am génte wala dafa am ceet yooyu yëpp lu baax la ndokkee la ko félicité ko lu baax la su musiba dalee ci kawam defal ko dafa am ko mu faatule wala këram miir bi dafa daanu wala dafa lakkale wala dafa nekk ci ay tolof defal ko massawu ko ñun nag nañ seet li xew ci dëkk bi même damaa jëlale ni ñuy doxalee nii da ngay dëkk ci quartier nit nekk ci jafe-jafe nga di ko reetaan au lieu soutenir waaye da nga koy mokke di ko reetaan ak di ko ndokk waxoon naa ko ajuma ji weesu ñaaw na accident am oto bi këpp na wala am na daje naak beneen oto musiba dikk na ñii ngay sukuraat ñii ngi am blessure yi metti aajo woon ndimbal am mbokk yi jël seen appareil di filmer au lieu soutenir filmer pour am xibaar yu ñu gaaw njëkkantu maa ko fekkee maa njëkk a joxe xibaar bi estati yi publication yi mbokk yi yii nañ ci bàyyi xel ku soxla ndimbal accidenté soxla ku ko jàppale oto bi këpp na ñii soxla nañ ku leen dimbali mbokk yi ay nit taxaw taal seen appareil di filmer pour gaaw man maa ko fekkee maa njëkk a joxe xibaar bi loolu moo xew ci suñu réew ku nekk ci situation ñu koy filmer yooyu nañ ko bàyyi xel ñaaw na ci ay dëkkandoo sallallahu alayhi wa sallam nee na bul yëkkati sa miir mu tiim miiram nga xañ ko air bi suñu kër yi ni ñu koy tabaxee nañ koy bàyyi xel du da nga am moyen rek dañ kuy tabax da nga war a woo ingénieur da nga waroo architecte mu tànn defaral la plan bu baax waaye nga sóoraale ñii nga dëkkal da ngay dëkk ak nit mu dëkk ci baraak wala mu dëkk ci ay sàkket amul doole ngay tabax nga positionné sa bâtiment noo xam ne moom dootul am air li ci gën a doy waar mooy si nawet bi yi xew ci kër yi xuloo bi day def xuus ci biir dëkk bi bëm na ay turu sa étage ndox mi di wal ci kër jàmbur te kooku bu waxee nga ne dafa soxla daf la iñaanee étage bi nga am mbokk yi loolu ñaaw na mbedd mi da ngay gis fu ñu xàll pour ndox di fa jaar xëy léegi sax canalisation yi dimbali nañu ci waaye loolu daana am fu ñu xàll yow wàññi wala dara kenn génn buntu këram ne lu tax ñuy xàll fii suul foofu te ndox mi bu ñu ko bàyyee mu dajaloo ci mbedd bi indi inondation kenn dootul mën a jaar xàll bi ñuy xàll ay yoon muy jàll di dem uti géej am na ñoo xam ne loolu dañuy ñëw fatt ko gis ngeen lay xew sa Touba ñëpp dégg nañ ko ay tiwo ay nit ñëw fatt tiwo ci loo xam ne ndox war fa jaar nit ñi war a jariñoo ndox moomu ay nit ñëw fatt ko ndax lan soxor ak politique mooy comme li may wax chaque jour ci lii xew ci dëkk bi ci affaire coowal politique bi wallahi ku ci moytuwul waxuma la sax taalibe mais sa ngëm yàlla sax da nga ko ñàkk nit lor nga lor sa moroomu nit ndax lan ay caaxaan yi xew rek nga lor ci sa mbokkum jullit nañ ko bàyyi xel kon ak yi dikkandoo nañu koy sàmm
loolu la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nee na sax ki nga dëkkal sax mbokk yi booy nee na booy sóor yokkal sa ñuluk bàyyi wala ko xeeñ togg day xeeñ da nga togg ay togg yoo xam ne di sant loo yi ni ñu ko bëggee nga togg ginaar mbokk yi soos mu xeeñ muy xeeñ sa dëkkandoo nga yàq xéewlu yàq sa njaboot bàyyi woo ko xel amaana su xale yi ubbee ay xaleem ubbee buntu dugg sax nga ne daloo leen buntu bi dàq leen xale yi waaw mbokk yi Yonent bi ne loolu ñaaw na kon nañuy moytu lor sa dëkkandoo dafa yaatu ak anam boo ko mën a loree te sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ñetti yoon ne wallaahi gëmut yàlla ñetti yoon la ko wax ñu ne ko waaw yow koy waxal ne gëmut yàlla mu ne ki nga xam ne ay dëkkandoowam wóoluwuñu ay loram fu ma toll mu ngay lor ay dëkkandoowam ci wax wala ci jëf kooku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy lor sa dëkkandoo ak anam yu lor goo leen mën a loree gëmuloo yàlla yàlla nañ si yàlla musal mu mel ni waxtu bi jeex na kon ci wàllu dëkkandoo loolu lañ doon indi nañ ko sàmm rek te di ko rafetal comme ni ñu ko alquran digalee kon wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillahi alladi xalaqa alawaalim liyuriyahum ma li xabibihi sallallahu alayhi wa sallam min azami almiqdaar wa zayyana bihi alakwaan wa adaa bihi alanjaad walaqwaar wa azhara fadluhu ala jamii xalqihi fi jamii ma mada wa ma yaati min alaczaar naskuruhu allahu taala ala anna xabaana bihi min zaqaa'ir alxayraat ma takinnu an asrihi alalsina walaqlaam wa nabra'u min xawlina wa quwwatina baraa'atu alizhaan walistislaam amma ba'd fa yaa ibaadallah tamassakuu fi kulli a'maalin bilkitaabi wa sunna fa xaafizuu fi kulli axwaalin ala ma faradahu wa sanna faman tabi'a hudaahu falaa yudillu wa laa yasqaa wa man a'rada an zikri rabbihi wa ataaha amaarata faqad jafaa wa ta'arrada li asbaabi shaqaa fa innahu subhaanahu wa ta'aalaa manna alaykum bi nabiyyikum allazii kuntum bihi afdalal umam wa sabaqtum bihi wa in taqartum man salafa minhum wa taqaddam kama qaala allahu taala fi kitaabil aziz kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah wa qaala aydan falyaxzari allaziina yuxaalifuuna an amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim wa ma sawa subhanahu bayna almuhsin walmusii yowma aljasa qaala allah am xasiba alladina yacmaluuna sayiaati an yasbiquuna saa ma yaxkumuun wafaqana allah wa iyakum li tariqatihi almusla wa alhamana wa iyakum li tadabburi ma alayna min alqurani yutla yaxfirullahu lana wa lakum alhamdulillah alladi xalaqa alawaalim wa zayyana alsamaa binnujum wal aqmaar وعدا بها الأنجاد والأغوار وأظهر فضله نبيه وعبيده صلى الله عليه وسلم وعلى جميع خلقه في جميع ما مضى وما يأتي من الأعصار وصلى وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أولي الأيدي والأبصار يا عباد الله من تمسك بكل أعمال بالكتاب والسنة وعافس في كل أحواله على ما فرضه وسنة فقد اتبع هداه ولا يدل ولا يسقى
ومن أعرض عن أمر ربه وأعطاها أمارة بسوء فقد جفا وتعرض لأسباب الشقاء. ومن حاسب نفسه ووافق شريعته عمله ودام عليه ولم يخالفها فقد ربح. واعلموا أن ما في الآخرة خير وأبقى، وأن عليكم أن لا تزالوا الخائفين وجلين مشفقين من خاتمتكم لأنها غير معلومة لكم، لأن خاتمة تتبع السابقة، فمن حسنت سابقته سلمت خاتمته. جعلنا الله وإياكم ممن سبقت لهم من الله حسنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا وارزقنا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إلى السلام.